7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy. Okay, salam alaikum, boko aduna, boko Sénégal, ñu ñuy fep fu nit nek di len jaajeufal, di jaajeufal ñi ci Facebook bi, di jaajeufal ñi ci biti rew ak ñi ci biir rew, parce que néna ñi ci biir rew yeen ñu ci bayyi sans yeen ñu duñu exister, kon yeen ñu doole yeen ñu yokku doole ak jom. Donc ñu jaajeufal ñep nak néna len ci son plateau bi tay du ko invité gis ngeen ko non muy melni xala fi jang lek dame présente assalamu alaikum aduna bi, assalamu alaikum monde entier. Assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum Thiès, assalamu alaikum Djaxaw. Yeen bokku talibé yi ki tok xamé ngén ko kèn dootu lén ko présenter, c'est vrai. Ki moy Dame Sène di MC Messi Mike. Tu as vu? Lolu lay nuyo nak bagage yaangi fi nak ma def ci poste bi. Bono xolé sañ sé nga xamné ki tay ndam na lëmb fi. Lu musul am tay ngén koy gis ci katunu Yalla sunu borom avant tout un ramp. Crazy commando dam lan ma waral jaar dal bu reuy te kew ken xamula parce que lu day ni Oscar des vacances dam waral nga tok fep te tojo fenn dam fan nga fan moy say jaar jaar yo da nga ñew rek dal ci Oscar des vacances yo dam bala mo Oscar des vacances tok na fole da nan ma photo yo xam nga manam fan nga tok li gra moy tok sax dayer tok sax da bax batima boko dalé na amelo ko raxé fo dem dëkk bi boko tojé sonnal doomu adamé dam dafa yéxa feñ dam da nga yéxa feñ kan nga ma xam fa ma la xamé yaagu na ay moto sax ay 5 ans 5 ans ak di bari dé am moto ko 55 jours dé yow boy xol dam say way way bi nga way xalé yi fait mo gëna tax xam nga doxol ak mom bi boy xol mo la mo tourner aduna non yow da nga dama yéxa feñ waw manam téré sax sax baaxul suma sëñ sax gëna yéxa feñ ndax manam kum bëgg di ray nit ñi fi wax ku mu doon ak ki kan la Oscar des vacances est ce que amon nga fa li nga xamni moy ma par exemple buzz ñu naan dam dam xaduri non non buzz mom ku ko bëgg da ngay sétti buzz ba nga sétti leuz di nga am buzz bu mat ba la fa moy dal ni kuy jull la tégg fouta te fi le fouta fété foutul ay dun am na ño xam kenn bu lay ñëno singom len di sing yi singom mën tane te bo amul katan da ngayen lo atam dam sen nak na xam ben affaire mo yow ya ko yi xam way nit ñi xam lañ ko bu yag de Oscar des vacances rek yow du ay mbirum dam dam non non lolu groupe do crise commando la nekkul ak samay xarit samay morom ñu dem difa fekkando ay yeneen groupe lolu mais crise commando ko na rañe won nako ci groupe bi def Oscar des vacances muy groupe bu mat bo xam lu def Oscar amu fa kon nak daru ñu nan dam la yaakar yu nit mako way dekk bu def amna jaak ak ilima ñewal mais sérieusement dame ñu gis ni vraiment nekkon nga Oscar des vacances mais jamono yoy fesso vraiment dang ko bëggul won wala lan la bëggul nako xam nga fess mom yalla ko ci yalla la dess ndax manam tay amna ño xam def nañ ay 30 ans de carrière ken xam la te pourtant ay nañ de nuyu luñu de amna ño xam ñewaguñu te kenn xam leen te bu ñewon tay manam ñi fi nek tay xam xam leen sax li lay gis footballeur bo xam xamu dara signé ñu na pourtant di wako dakh football de mais du lolu yalla suñu borom mo yor wërseuk mo yor xamel tay ku ci nek bëggul nga ñu xam la ñi ñi xam ay nit rek lañu ñi ñi xam xamu ñu nit ay nit lañu te ku ci ne bëgg te la ngay yëgu ñu xam la ca mais nak yalla suñu borom moy def ben dat bo xam ba ben ki bo xam ap bo xam dana ah diw mi de ap sangam dinañ ko xam dinañ ko dégg dina dem fi dina am dina def li parce que nek la nga am yalla la ko jox la nga ñak yalla la ko xaj ndax li di nga am fukki deureum liko xef am ko soxla juroom yaangi de li di nga am wër am ko xam ma nga teud li la nga gis ko faka salu sax mu lay metti bo gesso yëm ci ko dam no wara def mel nga deul rek mu lay metti ga gesso yëm ci mu ma sa xel warna dal kon nak sante yalla bañ ne dam xamuñu ko yeex nañ ko xam waye tay xam nañ da koku nak ci yalla way du dam ndax bu ni doon may bopam kenn du jexal dara
yalla da la fi ne moy nan dam dañ koy xam diw dañ koy xam nit sangam dañ koy xam ki dina dem fi dina am ni dina def nangam ak sangam koku suñu programme suñu borom la rek sante ya ma ngi sante dal man mais dam gis na ni da nga bëru ba nga bëru ban ané nga bëru mais tamit lan mo tax nga bëru da di tuddé nak li nga xam ni moy sa daara jojju nga da di koy tuddé yexel groupe yexel manam du bëru dafa jot du bëru dafa jot ndax dañ nekkone crise du commando ni dem ba ci bir am groupe bu nek rek ak lo gis rek manam bu ko fa yalla yemalé fa lay yem yalla yemalé ko fofu ñu nan and ak and bu neex ñun ñep ay xarit dañ dëkk do ben koñ yaay dé légui na andu bop bu yalla ne bu ñu melé ab sey rek bu yalla ne fi lay yem fa lay yem bo amon 20 dom yalla sey fi lay yem mu no ko du fa yem bu ne dafi wessu da koy wessu non la démé légui nak and bi dem ba ci bir suñu borom yemal am fu ko yemalé man moy suivre affaire yi top ci dem ñeneen ci def nak di suivre seen yeneen métier ku ci nek amul ñu métier man nak li la xamone man li la xam muy art doom geewal la li la ak métier mu menen mu mëna amit bi la jël jittal nak tay buñu nek licence griot la ci bin carte d'identité griot extrait griot yoy nga ci dekk nak ay geewal lañu loolu lañ xam man fimu ni boy xol tay lepp luma mënon li ma ko yaakar mais est ce que dame amna benen métier bo xamné pratique nako avant muy dugg ci ay école ñu jang teug wala leneen am ndjay ku koy jang ci man ngay dëkk gude wax ñi takkuna sen ci ties fi ma doon jaay yéré fëgg jaay la doon jaay di dajje ay bala lélé ma jiir ba daan ci taliba sa ndjay ak yoy tag sama loxoy fi bo xol sama yéré yépp ay cicatrice la sa ndjay mo yoy ñuy wërale fëgg jaay wëñ yoy yag na ma tag fu ne tag na ma fëgg jaay ci marché central bi yor fa table di toj fofu lele ma sol body ak dessous di wante ma sa sam gi ma toj ko la yo ko li ya tax kay ma xam yo xam mo ki nek ki toj aduna bi ci xalé yi sañse yep mo la ko don jaay gor ni di ni rafet di kak yi mo ma toj fi fogg jaay la sol leg la aduna xaw ki sax may jema sol ay prene yi di dof dof ci kaw ni me fogg jaay la fa neewu ko dam ñuy gis ni vraiment duggu non sa quartier mais vraiment ñu gis ni vraiment xalé bëgg nañ la mag ñi bëgg nañ la du ñoo xamni dañ koy jaay parce que yalla dogal na kër gi ma ci ko duggu fa ngay fréquenté té wallahi asim ba ñu taxaw tam wa ci auto bi muy ralentir man ni ndax mëna def ak yeen émission ci dam ngeen def témoignage ñu ma ñëwul ex nga parce que fi lay waxtané fi bo togol tout mu fekk la fi ñu gennat do ñu ci sonu sax arrêté parce que ko rombu dégg daan rek ngay daal rétrograde taxaw daal né damay wax ci daan ana naka ban système nga yor wala bok sax mané lan moy sa secret wala bok ana la ngay jëfëndiko parce que nek artiste ba paré ñepp bëgg la ci sa koñ loolu dafa jafé nit ñi mëna leen la bëgg sax faire semblant mais li da ngay gis ni lu dëkkul la lo xamné tu fais semblant tu n'es pas quelqu'un bo xamné da nga duuf ci kër di joxe xaal daam n'est pas riche très riche mais ban secret nga am en tant que way kat kessé ban secret nga secret bi dal du len joxe ben décret moy ñom ñoo bax ben parce que nit mom loko war mom lay gis tay fi ko fi yek mu yegle ko fi yegu du lay yek li am solo ci aduna moy amuk talibé ak lo meuna doon ak ko meuna doon ak fo meuna demit lo meuna yor ndax nit yor na fi ay milliards bu déwé argent de poste diko yobale ni sirije kon nit ni manam buñu amé talibé rek rew mi dox xana xamol tay kër di nga fa nek do yor dërëm am ko yor koku rek buñu né kër gi am nak sék kayor la ndax manam kayor bu fekkon sék gogu ñu wax ci kër ga tay am lu ci xawal fat tuti sék go doon fi moy gis nga rew bo ci nekké ak ko mëna doon amul talibé yalla ñu upp yor man bi fofu mo ñu gëna riche fofu li ñuy jaay mën na ko jënd bo xalaaté mo xam li ngay bëgg wax kon nak doomu adama rek nga mëna nek mëna ko wess nit ñi lay bëgg nak yalla mëna yegg mën na jox gëdd da ngay ñëw wacc sa bop masse ak ñoom ndax nit nga ñuy ay nit leneen loolu mëna jaay xana ñu doon ay complexé mais man nit ko man mënuma jaay luma saf ak ko mëna doon ci aduna motax man damay xam da bu rawati na ma nek talibé Serigne Saliou Touré man oy fa ma wat bala nga xamne oy fa neex naw jot bu naw joté ba xob yu jog nga xol ñu mool da duñ jog deug la xol lu reey baxu ndax bo reey da ngay am problème bo waxol ak ñi nga wara waxal ba dé doto wax ak ñom bo sol li nga wara sol ba dé doto ko sol
bo lek li nga wara lek ba dé doto ko lek mais gissone aussi yow ci jour actuellement ci cour des grands donc mënon nga nek melni nga ni man ni dotuma sen morom tu vois fréquentation changer fréquentation bok ci benen monde quoi comme on dit maintenant parce que deureum ay and donc gissone yow war nga mëna genn ci rythme bobu deureum ak deureum ay and lélé nga wéccé ku jundi ja ci témèr waye dina xam ni dina lan leno 4500 te 1000 ëpp 500 kon deureum mëna and ak ñetti bu deureum ñetti deureum mëna and juroom mëna and ak ñaar fuk ndax wéccé bokoy sa poste mu doon ay 100 200 yu bëru ay témèr yu bëru deureum bu ta raxé deureum and nak ñom yaay dé kon deureum ak deureum ay and ma wax joj gis nga olof jaay lé ñu né olof jaay dina nangam déggo lé la ñu né ku yaak ci téen baax fekk la nga téen bo fa duggé te kenn gisula bala ñu la yor baax mën nga fa dé neub wala ñaan la téenal ndank borom yaay du baax faxasal bo débé ci ay xéer di xolé ba faxasal amul yaay ju baax boy faxasal di daan suuf c'est xamal li am solo ba am solo moy gis nga julit bu ne julit nga yaangi deg da ngay def fi julit ak ko mëna doon sax keneen defal yefi nit sax lay wax man parce que nit kessa nga mëna wessu nit fi nak lo fi jaay nit ni boko jalé bo xey gis ko pon jogal yaangi deg ndax da ngay leen tay da ngay mëna gis dajé leg nit ku ñu wax man gënoko yalla ko tek te bu ko la neexon yalla tay mu tek la ko yow mom nga leg nga mëna wax kenn ku muuma gis ko muuma ngay deg dajé ku dox après na ci may lu bari lo xam avant ñu jéxal rek mom may la lo xam ni bu mako waxé fi tay waxuma la site bi wayé ñun site ay nit ñu bari lu la la xam doomu adama li sa waré moy nga woyof leneen nak lo fi mëna indi yag yag suufa lay mujjé man buma xamé lool ba légui dara jaratuma dara lu ma nit gëna bëgg sax ma may la ko nga dem ma seigne sall touré la yaakar aduna ak alakhirah da xamna dina ci genn man jëndul na billet safara bobu temps seigne sall touré xawma ko ndax xamna doomu adama ak nu meuna mer rek na xeb lu muy def man nit ñang na daam bax na pour man dama bon ndax luma def makoy xeb yalla suñu borom nak nopi nak xamna lepp li ci xol li xamna ko xamna ci nit ñi yalla nak kenn mënu ko nax mën nga nax nit comme yow way yalla kenn mënu ko nax fi ne xol yi yalla xam li ci ne yene yek lo meuna doon man bama xamé damay dé souf la soufu moy mujjé ma dem gungé ay nit ñu yag gas du dugal ay nit di leen fa denc ba paré won la ginnaw muy sa dom ak sa budé sa baye ak budé sa nday ku mëna doon après lay won ginnaw dem kenn du la wétali té xolal la la fay léralal du ben électricien mo ñëw di la nak di la installer fofu ci antina sa jëf ju bax yi mëna léral fofu té ku ne di nga ci jaar ku yeb baye ko xel nak ñetti fani ba mel guddi gën fañ jëk fana kenn da xam lay lek bo mus nga gis ko dem ba wo téléphone nan fini la mel kon ku yobu rek lé wacce sa bop man day man je s'amuse avec les gens damay kaf damay ré damay def xolal li ma wara def yeb dama koy def bala ma dé ndax worul xamoo kan ngay dé so tiaaji ma len def han xol la ma len may ci sancé rek ma ñi lay def ak la dang koy wone fa lén lo am lu ñu gëna civiliser nga tek ko ca waye dé def li rek xol nem ba dam xol la ma len nem dam yeb bi foko donné yeb bi donnu mako fenn gi nga ki yeb ay ar la rek affaire ar la du dara ay affaire ar dam yeb bi donnu mako donnu man sumay donnu wala yeb bi oui ma yeb bi juddu sa soké ko wul ngeewal soké ko sama kër papa soké ko sama kër mam donnu mako li mako défar ni da ko try mu ar ne xam nga ar rek dafa doy war dam legui da ngay sëriñ xol ne fi sëriñ dedet du sa fëru sëriñ di dam nak li ma worul ñew suñu studio bi ay yeta ay tan ñu xati ba mu fess wor na yalla billahi mako défar sama bop kenn défar lu mako man xam nga kan la yaakar yalla da xam na sëriñ sall tire ma yaakar adna ka alakhirin bu ëlëgë duma soy man aljana lay dugg yi dama koy def ni rek pour semblant di neexal rek émission bëgg na mu ne xama nem bi sama père de moko omelette mba am baxal ko yeen ñi ngay xam yeen ngi sétane nak nen yi buñ ci omelette lé xol day doon double nem yeen yi nak pour artiste la ñi nga xam ni dañoo dëgër bop ta soxor yeegu ñu seen fans yi ba pare iñana sen morom artiste ñoo la wuta yet bi ci ndod la la koy do tel nga ni club soxor baaxul gaay yeg len fans yi and len nek len ben yeenante len jam rax len sen xol yi man de duma dem ci ben serigne nan ko defal ma ken len motax ma fenton ni japp doomu jambur yob ko ci serigne mu daal di koy dejj yow xalaato ëlëk ni di nga amu dejj di nga tok ni kecc ba melni wëñ gu lëk ku ñew jaar ci bëdem nga nak way bul fi gëj fi nak ko fi sattina la dejj
de passage ñu dal di dem rejiré gi ñëwaat sét li nga xamné moy témoignage yi ma def jaxasuuf ngeen xol touti ci témoignage yoyu à tout à l'heure régi wa ko assalamu alaykum mbokk yi ñu faral di sétane fi ci senu comme tv néna leen comme niñ koy défé ñu nuy ñëpp wayé di balu ñëpp ak di leen bal ak néna leen tay nak dama duggu jaxaw dal di sét ci artiste bi nga xamné moy dame sen wayé néna bala may invité artiste bi damay dal di duggu fi nga xamné moy koñam dal di laaj ana nan lañuy dundé ki nga xamné moy dame sen wayé tay dama jëk ci kër go xamné sax nak fa lay fréquenté dame néna la woon ci kanam mala ëpp bop fukki yoon ma dal di fi jakkalu ki nga xamné moy rugi sar ñu gën ko xam rugi ndjay ñu gën ko xam ci rugi sar rugi présenté wul bu baakha ba assalamu alaykum mbokki ma ngi len di nuyu yeen ñep di len di sante di len di gërëm man nak damay wax ci tout ci dame sen li da ngay nuyo ba paré ma laaj la man ma lay laaj lan nga xam ci dame sen luma xam ci dame sen moy man si kanamam la juddo si kanamam tamit la maggé dame luñu xam ci moy luma xam liñu xam ci mom moy lu bax ak lu rafet ci mom rugi ginaaw bi nga ne da nga juddo ci kanamam mu yar la koku wor mëno wax ci mom leneen lu dul lu rafet dama ne dame est ce que amna defo yo xamni defo lu defo yu ñepp di gis la mu war ko defalat man de franchement nak musuma gis ci mom defo yu bon defo bu ñaaw mom musuma ko gis ci mom lu dul lu bax lo xamanteni nit day roy ci mom la gis ci mom ban relation la am ak wa quartier bi xalé yi mag ñi ndaw ñi relation jamm ak salam la am ci wa quartier bi muy mag di ndaw surtout xalé yi sax mom nga xalé la gëna bëgg mom dam ku ko xam xamé ko ci ay xalé bu rombé sa autom da koy relantir nank ndax xalé dañuy daw ci ginnawam ana lan nga koy denk bu ma koy denk moy fi mu japp naka gëna japp bu baax ta xam ni mom lu baax lay am ñepp ang koy ñaan muy mag di ndaw fu mu japp ñu koy ñaan mu jëm ci kanam gisoni dam day sanni xéet toujours xalé yu jigéen yi tontuma rek nak tontuma deugantane bu laal tontuma rek yow tontuma parce que ya may bëgg am sanni wul xéet ben xalé yu jigéen limuy wax deug lay doon ci xalé yu jigéen ñun ñëpp lay corriger est ce que xam nga dam téré na ma téggi xef ndax limu wax ci xef limu wax deug la ñun ñu ngi duñ tax xef dama ñaaw bay bëgg ne dama ñu duma tax xef ndax jam dam sen duma tax xef duma bënd bakkan dam fan la toj fepp la toj à débattre merci rugi waaw koy ñu daldi woyé li nga xamné moy témoignage ni fasiyene def ci koku nga xamné moy dame sen batay ñu ngi ci konam daldi fekk nak ki nga xamné moy Assi Diagne mu wara def témoignage ki nga xamné moy dame Assi lan nga xam ci dame assalamu alaykum wa rahmatullah kër ko ci nek ñi ngi lay nuyu ci sa tour di la sante ah dame sen li nga xam ci mom moy sama rakku ju bax la ma sha Allah ñu dëkk bokk koñ nak da bi ma fi dëkk sax yagul waye li ma xam ci mom rafet na ma sañ ko wax wax deug yalla xale bu am talent la ma sha Allah day bégal sunu doom yi di ñu bégal am jamm nak am sala fi ne bu ne won dër ak otam xal yépp daw dame sen ba dafa habitué wo sax mënul ñew te andi wu sëriñé xalé bu ne mudé tangal mu jox la bu dé momo mu jox bu dé miskine mu jox la ma sha Allah ba ci ñun ñi nga xamné man magam la sax mais mère la may wax ba tay ci suba mo ci mu tay ci suba fi ci buntu kër ay wayam ban mo la ci neexul ak ban mo la ci gëna neex wa bima ci gëna neex nak moy bi muy bégalé xalé rek comme d'habitude xam nga ko dame sen yaangi bëgg suñu xol yi parce que sama tiat mi sax ñaare laam la ci fin d'année bi moko jëndal doomu tubaab fekk mu jëna xalé yépp bal mu ne ko man jigen la doom la bëgg mu dem ba marché jënd bal andil ko sawrom bi bu ko gisé rek daal daw ne dame sen yaangi bëgg suñu xol yi a jaarama bobu way moma ci kana neex ma sha Allah ben wayam sax naqarewuma lepp neex ma sha Allah yalla ko yalla jappalé ta lafal ko ciat waaw kay gis nga ko nonu muy témoignage yi nga xamni mom lañu jëlé fi ci koñu dame sen donc ñi daal di wëyel li nga xamni rek moy témoignage yi ci biir vie et avis batay rek ba ci kanam waaw kañ seni comme tv comme niñ koy defé ñu wëyel ko rek ci témoignage yi nga xamni mom lañu def fi ci jaxaw souf néna né batay ñu ngi quartier jaxaw souf fi ci thiès ñuy daldi laaj li nga xamni rek dame sen mom lay dundé ci koñ bi néna leen gis ngeen xalé yi sama gannaaw batay dame sen woni wat na li nga xamni moy ay empruntem da xalé yi ñu ñu top bob ba légui soxna nak ñu fekk leen ci mbéd mi dulu nu waaj dulu nu jéku ma waral rek jotaay bi démé né soxna ci tour bi nakala binte gisé binte tay bu mala doon laaj lan nga xam ci dame est ce que amna yerr est ce que respecté na leen kan moy dame sen dame sel moy ku bax ku respecté ñep ku bax sama rak bu ko lay andal ñukoy wax mo meur gisse man binte gisse la est ce que du li ngeen dekk motax ngay def témoignage ci mom dede du li ñi dekk de lu mu wané la ci quartier bi xalé bu am yar la bu am téggin ma sha Allah bëgg nak ay xalé fim nek ni bu ko tom garé xalé yep dañuy daw ñew
muy jeun ay tangal di len jox di len neexal dam dal lu bax su ngeen ma laaje ci dam dal dina sabara wax ci dam ndax xale bu bax la ma sha Allah bu am yar bu am teggin yaay mit bax famiyam ñepp bax wax deug yaal ay magam mag ay frère ñom ñepp bax ma sha Allah way yi mu way ban mo la ci gëna neex soxna si way yi mu way mom yepp neex yepp neex ma sha Allah yepp neex wax deug yaal ana lan nga koy ñaanal ma ngi koy ñaanal gudd fan ak wër diko ñaanal mu jëm ci kaw mu yok ba yekko ci barki serigne touba lol lay ñaanal dam ndax sama rak la dina sawara wax lol ci mom wax deug yalla na sawar lol wax ci mom sama rak ju bax la ju am yar ju am teggin ma sha Allah dina sawara wax ci mom su ngeen ma lajjon ci keneen fim nek keneen sax duma sawar mais dam kuma lacc mom ma sawara wax dama contente ci mom deug la xalé dam fu mu toj jaxaw jaxaw dam tan na fep sax jere ngeen jëf waaw kañ batay ñuy woyé li nga xamné moy témoignage fi ci quartier Diakhaw Souf néna leen ñu ngi ci koñu Dam Sène di dugg ci kër yi nak waye néna leen li ci mbéd mi sax mo ëpp parce que yalla dogal na fini taxaw ci mbéd mi fu ñu romb né Dam Sène rek ñepp tani dal di sawar ci li nga xamné wax ci ki nga xamné moy Dam Sène soxna ci tubbi nak Yassine Ndiay Yassine bu mal doon lacc Dam Sène lan nga may wax dina ci sawara wax dam dafa bax bëgg xalé yi waaw loolu ma neex ci mom wax deug xalé ban way mo leen gëna neex ci Dam Sène waaw kay gis nga nanko nonu neena len xalé yi ci lañu bokku parce que fep fuñu dem xalé yi fekk nuñu fa mais ñomit ñuy tém ñuy témoigner ni dam vraiment respecté na xalé yi bëgg nañ ko donc muy lu am solo parce que defena xalé mom du bëgg mu ko ko bon soxna si yeen jiko nga wara nga mëna wax ci dam sen yo xamni neexulen est ce que dam respecté na mag ñi ak ndaw ñi est ce que du li ngeen dëkk rek tax ngay wax ci mom lu baax du lolou sax dam amul ben jiko bo xamni war nañu wax ci mom lu ñaaw man lima gëna neex ci mom gën ma marqué jom ben jour dama tok fi ci mbéd mi seen ben talibé suba mu jaawale pat dalam dam daan ko taxawal tek ne bolu ciébbi jëlat dal yi depper ñuko lasé ko ma tok di gis action bo mu nu nekk luma neex lu sét sama xol bu doon kenn la talibé da leen football ba mom dafa fonku talibé bëgg talibé bu rombé fi ak autom bi suñu domi ni dam ñew na foko fekk ki wam autom tangala mang ci luma gëna neex lu ñuy naxé xalé dafa bëgg xalé bëgg talibé dam fonku mag ñi kone ko dam foko aré dam dal amul mënuma wax ci dam sen dal wax deug yalla waye mi bu way ban mo la ci gëna neex dam aji kumba tak li xalé di wax bañ nak ba amna mère gueul bu ne fi soxna mbub buñu démé xew aji kumba tak lañu and xew ñun duñu mayé lañu ben ñëkke ñu dem mané ko soxna mbuma mané ko nga top lek gi ba fa ci aji kumba tak rek ñepp toj di rétan wa dam dal mom dal amul volontaire ci ñun dam dal baxna fu baxayam yaayam bëgg sama dom ju ndaw ji ay da ëmmadu ndax mok sama goro ño daan and bam tour bi heure bu dajé bal yaayam yobante na sama dom yéré ak magami yek rakkay mi ñom ñep sama sofikat dafa bax mbum mu ma sol mom mu sol bu mané ko sofi bi mu ne ma ya ko mom billahi wallahi talahi xew bu ma am sofi mi ngi ci dañoo bax ñom dal bax lañ def famille bobu bax la xam dañ koy ñaanal yal nako yalla musal ci ciat la fal ko ci ciat lo da lañ koy ñaanal ñaan koy ñaan yalla da yalla may ko gudd fan fiñi sentu nit ñi yalla nañ ko fa sentu dam dal mënu ma wax ci mom sama wax ci mom sama xol day toy wa dam 100% fi ci jaxaw parce que dam fep fuñu taxaw ben wax bi la kon jere ngeen jëf soxna yi merci beaucoup ñu dem waaw kay gis nga ko nonu xalé dañu fekk ñu paré sax barrage suñu bagage ñu né dinañ wax ci dam sen may leen ñu 10 minutes 5 minutes rek ñu wax ci dam sen ñu defal lan leen dam sen defal dam sen chaque jour bu ñu fekké fi ñuy football chaque jour bu ñëw fi fekk ñuy football day ñëw taxaw waxtaan ak ñun kaf fodré ben jour ñu ñak bal sax dam tal autom dem ba marché jëndal ñu bal daal ñu wat dam sen kay yalla nako yalla fay rek lañu wax dam sen bëgg na xalé yi heure bu rombé fi tangal yi ci autom bi day wacc may wax ak xalé kaf fo daal leen jox tangal ak def ni ak arab ba sax arab maryam dam sen kay yalla nako yalla fay rek yalla na yalla yok carrièream dolé ko lu mu bëgg yalla nako yalla defal fu mu bëgg ak yalla nako fa yalla agalé amin dam sen kay ñu koy sante diko gëreem rek allez jere ngeen jëf merci aji kuma takko wi ay moji avec ak dam signa sax kentu ko fi xaar ndax dam te fu
loolu daam benn affaire la. Daam tey dama gis ne da nga solo comme solo Baye Fall, est ce que xam nga lan mooy dëgg-dëggi Baye Fall? Dëgg-dëggi Baye Fall, Baye Fall nag du lii sax ñu ni xoola Baye Fall du lii de ay ay son caaya ñu taxi centre nii lii du Baye Fall de. Baye Fall ci xol la, taalibe ci xol la, ndax lii da nga gis borom dara ju rëy xool mu def njeñ yu ngànd yoo xam ni sol takk ay maxtu beeg yëpp téere di fëy fëy ci réew mi xoolal dem naa Touba wala dem naa Tivaouane wala dem naa nangam sax loolu ak Baye Fall de. Baye Fall day ne ci yë day ne ci yow xol bu rafet mooy Baye Fall mooy jaamu yàlla yi ñu gisee ni bu ñu ko gis mu solo nii rek ñu ne kii Baye Fall wala nangam sax lii yomb na di ut sa caay bi mag 6 mètres xaw ma 37 mètres sol sa biir bu Baye Fall wala dara nii rek sa jàppul rek yow sa ndigal yi ne lan Baye Fall ñu ne Baye Fall la déedéet Baye Fall ay taalibe ay Baye Fall la ay taalibe yomb de xol bu rafet foog nga yéen a nit ñi jàmm ndax ki ñu xam moo ñu yaakaar muy Serigne Touba maanaam bu ko Touba bi tooñee nu mujjee def jéggal la mais pourquoi ñun ñuy woote ay Mourite ak ay Baye Fall ak maanaam duñ jéggal te suñu biir te yàlla kat chaque jour ñu tooñ ko kat mu mënoon ñoo xot kolog ñu waaye yàlla dàkk jéggal la ñëpp. Ñun nag da nga ci amee nit 1000 francs sax génn fii mu poñal la attanal si yow pour ñu jàllale la loolu ab taalibe la. dañ waxante dëgg nag man nag man xamatuma ban Sénégal lañ nekkat. Sénégal boo xam dañ naan ak ñoo baax ak ñoo mën teranga nangam ak sàngam te léeg-léeg da ngay jàpp ni gis ab nit ku tëdd lan la dañ ko war a yi ko doon agressé fekk ci moom 200 wala fanweer da koo jaral. dëgg la wala nit ñaa ngi dem si Serigne di liggéeyante defal ma diw lii liggéey doomu jàmm mu dof ak fii nangam ak sàngam gis nga te yàlla daa mën a seetaan. yàlla day fekk ñuy def lu baaxut mu taxaw rek ne pat. du la wax dara ngay def rek. xam nga ne ëllëg na la jàpp. te ëllëgoog la nit ñi fàtte nag nit ñi nag lañuy ñam tey mu neex suba ñamaat mu neex gannaaw suba ñamaat mu neex gisoo client ñetti weer lañ koy nit ñetti weer yi laam weer wañ lay xamee weer wañ lay nànde ak weer wañ ñëpp di gën ci yow. dëgg la te Sénégal bëri nay client di ay faux type ñoo xam ne kenn xamul ay lan lañ léeg-léeg nga fi Serigne boo xam dara juróo lay sol taalibe yëpp topp ko fekk am na taalibe boo xam ne moo ëpp njëriñ Serigne boobu fa yàlla. am na Serigne yoo xam ne matu ñu jaay ko tu këriñ matu ñu jaay ko tu fëriñ. am na Serigne sax yu matul diwlin ñu naan leen Serigne ñuy tànn diwlin teg bu ëggal léegi di nga xam di gis Serigne boo xam danaam taalibe naan waa Serigne waaw ma ñëw xaama li jël sa mbokk dina am. mais daam gisoo ni aussi li nga nekk si dëkk bi ñëpp bëgg la nga dëkk Thiès macha allah la la cat yàlla bu la cat topp est ce que gisoo ni loolu moo tax ñemewoo génn dëkk bi dem fi nga xam ne mooy Dakar ndax gis na ne artiste yu mag yëpp te nii daal di dem fi nga xam ne mooy Dakar wala sax nag yeneen région yi wala sous région yi nekk fa daal di fay sant mu doon seen base yow ñu gis ne da nga basé wu Thiès est ce que du lan moo la tey ba tey ci dëkk bi. man bëgg ma yomb naa ndax am naa taalibe wàcc naa sama bopp marché nit ñi man damay def tànk ne suñu kër ba marché sama yoon nekk ci ñu naan daam seen artiste bu day ni yow waroo def lii nangam artiste bu day ni yow laay bañ a dégg xam loo bëgg a dégg man. taalibe bu day ni yow. nit ku day ni yow. julit bu day ni yow man loolu laa bëgg di dégg. mais ay artiste bu day ni yow luy artiste. fii yàgg nañ fee coow ay artiste tey kenn coowatu leen. fii nag bu ne la yaa fi mën ne li ma xew a tax. dëkk bi nag bëgg ko rek moo ma war ndax fi laa juddoo yaroo fi màggee fi. te gis nga Thiès. muy dëkk boo xam ne ku ko bëggul da ngaa xamul li ngay bañ. ndax fi nga xam ne Serigne Touba jaar na fi. ah Mame Cheikh Ibrahima Fall jaar na fi. yow fii di dëkkub taalibe. ku mel ne Serigne Sall Touré ku ko am Thiès luy wutee ti fenn leneen. yow tey la ngay dem Touba gee sax ñuy dem di ñaani tey boo demee. ñoom dañ naan la xanaa yéen da ngay xam Serigne Sall Touré. kii ku ko am te Serigne Bamba indil ñu ko fii tegal ñu ko fii. ah mu ñëw dindi génn dindi dimbali ñoom moom nee na jomb na ëllëg Serigne Sall Touré sama Serigne. nee na jomb na ëllëg bisu penc képp ku yeewoo Thiès dugg safara. loolu ko gën a rëy. yow yaa ngi seen koor gu jot fulku ba foofu lañ koy jàngee. sëñ bi nee na boo duggisee si fulku ba mooy boo tilimoon fóot na la ba nga set. Bakar bu mën a ci suba gi nag ba ngoon bi ba nga dugg fa mooy set na wicc dindi na la lépp tegal la nee. kooku la ko ban Serigne ñoo ko fi nangoo wax. kan moo ko fi ñemee wax kii dama ne. ku ko am loo di wax. bii Serigne Sadj bii Serigne ku ko am loo di wax bii Serigne Sadj. yow xool li lay wan ni bëgg naa Thiès gis nga drapeau. ku ci ñi da ngay wut sa drapeau parti ñu naan drapeau Sénégal. ñu naan drapeau états unis ñu naan man xam nga yow drapeau lan nga yor Thiès. Thiès la je suis un Thiès xoolas waxuma la 100% mais. macha allah 8000%. macha allah man Thiès sama ñor man leneen ñor ma. macha allah Thiès nag ku mu ñor ñor nga ma. keneen ku ma soxla nag dinaa dem liggéeyal la ma lay liggéeyal.
nit nak bo tagué dëkk bi da ngay décentraliser sa bok dem tag benen dëkk bo fi toggé nak ñëw fekk nga nal mbëgg nga top ci mbëggel ñett nga ni buñ ko gënëw ci way ñu bari nañ bayyi ma bëgg sama yaay ana ko bañ yaay kenn muy mbëggelo mbëggel nga tribunal de porte prête genn wal artiste nañ leen tek mba ko ci jax xamato fa jëm nan ko sopp serigne diou sa ñaar loxo ci kaw dofi nan ni pourquoi pas ngeen ko sopp serigne diou sa ñaar tank ci kaw xam nga tank dem ci kaw ba ngeen waxo bu ñu stressé yeen xamulen ko len beug ku len bañ ngeen xam adam jigen waw bañ ngeen ko ba nit dañu sansé bu rafet di liggéey yene len jam pour défal len ngeen xépp ko nan tama ngaaka bi sama dof bi sama ser bi ñoon ngeen jappé ser bu braay sa ngeen xol tojo bu sori bi yu xewi ku kris cross ngeen beug bën ay no posé ay da blanc def yofu dof jital calçon bu xal ngeen duggu ko seen kër ni tuluma seen fauteuil salu yaay ak seen fauteuil salu papa yi ñu tok seen kër yi teud ta fo fek gis nga jigen ni kuñu bëgg dof buñu bëgg fo la fekk na dof bobu dañu ci kër ga yak seen courant kër ga yëp añ bu ko fekke mu añ bëpp rër nonu bëgg lek gi ñi bëgg lek ñom ñi lay dimbali di defal seen yaay seen papa yi dafa melni seen nday ak seen baye gën soxré jigen ñi ay wa yërem leen seen yaay bala nga xamni wusi na metti sa way ga dem ci hôpital yi fekk mairie nañ ñi manam suñu way juri nañ ñu juré ah
dafa rafa ay way dimbal len sen day sen baye jigen tay man dama jaxal te xolou bu ndek sunu yaay ci ay padjax lañ dan teud lele deug padjax dila jam mat yi gën fune ko lañu rot di taxani yel ay mat legi jigen bo gëndelu lal bu and ak coiffeuse du le seyel waxi demb rek mako wax waxi demb rek ba leg mo ngeen di def bo jël coiffeuse ba tegal fa ay deug ay xéssal fi nangam ak sangam bëgguñu la dañuy sey ñaari fan ni may lélé da ngay xol lén lay naxat da nan ngaka la sama ngaka bi sama sœur bi ba nga wutal lén luñu bëgg tay nga dédé bo lén také une semaine duñ ko am sa kër tongok say goro say tongok say yaay ñoo ko wax sa papa lu ko metti pour nga fassalé la ñu yob bagage sé lég ba gaay ku ci takati jabar la wax dindal ko ben moker rek ben tapé téga ko ñoo xamna li may wax amna ñoo xam jaru ñoo jëndal dërëm loolu ñu dindal dang ko yaak di nga len fassalé une semaine lay sel wala un mois nga fassalé ñu jël yépp roñ lépp yob loolu ni indi ay bagage matériel lañuy wut ci wut sey suwu ñu amna ño xam nak dañuy sey wa gooñu ba ñu daal mo leen xamé xala rek amna ni dina ñu fofu amna ñu bax nak ño xamni bu lu sey bu lu takké na nga sey ba sey ci kër ga lu leen wax dañ koy muñ amna ñuy muñ nak ay amna ño xamni ay terrien lañu amna goor ño xam bu wax jigeen sax bay goor ni da nga yaakam tere amna goor ño xam tamit ñoo yak yeen jigen ñi parce que jigen boko takke yere moko bul ko door ndax ñoo di dalin koor lolo li woor ko xamne bu toge bala yak sul ko bul ko door wañ nak dafa tang bu ma ci duggé man tek ndox mu tang la xamne mo tang ka ca yendo tal añ nak billahi ko som yereem leen jigen yeen goor ñi nga xam tamit da ngay ni woor di say say jigen ñi kesse amna ñoo xam dañuy xemé mam dañ lay gis xemé mam la leg def ci yow ay millions buñu amé luñu bëgg fassalé dem takkat kenen ak kenen non lañu def xalaat leen nak dé té ngeen yërem jigéen ñi jirém jigéen amul morom buñ leen yërémé duñu am bénn problème té nak tay na dugg ci bénn cas bu grave moy manam dama dem bénn programme diko tëggal né xalé jigéen laaj leen lutax jëkkeur manké ñu ma wax daan seen lutax jëkkeur manké mané yeen goor yi leen waron tak ñoo nek ay goor jigéen kenn ñamoo ko xam na mako ñëw dam ko jigen ñu ngi am soxna mais dañ koy mbubbo wa mais ñu am jabar dañ koy mbubbo deggul ma la dañuy dem tak jabar fe diko mbubbo donc fek ay goor jigen lañu goor leen di doxan te lolu ñaaw na ci aduna dama ni so leen de ta ba seen ñi ngeen nekk yeen jigen ni bo gisee tay nekk ay giwin manke jeuker manke far la buñu dewe tay bëkk suñu goor bu leen doxan dañuy dem obliger sey seen biir yeen li ngeen def baaxul ngeen tok bon seul sax dé nonou bu kenn yakam sa aduna wa dam nak rek la len dé nonou nak deuk wa bo wa legui da ngay dem sey jigen ban plaisir nga ci am ba dédé mais nga dem wuti jëkkeul sax wa dé nonou nak deuk kenn diko wuti boko wuté mu daw la da ngay tok yalla kim la bolé dina ñew bu féké am nga xam dim dund ba dañ am jëkkeul am ñoo xam dañ dund ba dañ am débat yalla moko def yalla mo defé no aduna dam nak affaire bi légui fif versailles la mu la da ngay wëri ñu lay wër ba ngeen dajé yow kon da ngay wër ni wa di dam c'est-à-dire dama lay wax rek yow yeureum na top ndax yow fumé ni yow santine nga lo yow fumé yow fo nga am ko lek sa wet ndax ni ma la gisé ni bax na dal dam ki eh gay yeureum ma xalé bi soful nak yeen ñi am bëgg ngeen jabar ku baax la way way ñew leen way ndax soxna lu jëkkeur nak fumé ni soxna sonna elle est fatiguée dame ma non c'est sérieux parce que way bobu malgré que yang ci wax lu nekk mais ñepp dañ ko bëgg buñ koy déglu da nga ci sentir sa bop dafa am ci nekk très bien ndax wax bi manam gis nga wax neexul way déggal neex ndam ban point touti way bobu xam nga dama nan dugu ko sokkol ko tay ko dila jaxal jigen gu bax day rek la gatt tank tok ci kërëm jigen tay ji ñoo tax réew mi avancé wul li gatt li ñi sol mo tax ngeelo di len dugg seen jumbax yi ni bën mo tax luñu jor mu dé seen bakka yi ni bën lo ci gis ñom ñepp nos chris cross bu ñu genn dañu def ko gëna bon check down bu ñu genn dañu def ko gëna bon buñu tago dem marché dem séti seen far bañu tago dem jangé dem séti seen far bañu tago dem école dem séti seen far mané une deux ñu jaxam xol seen nga def lu bon wir dem soti jay mëna fété mënu ñu ndox lab xajna ci accident xajna ci régler dentu du ci suuy sangu moy jamm ji da bala yi ni posé lañuy def ko gëna bon lélé ñu réla nga da di ré way lélé ñu ré mu diké la ay joy mba gëtt goor ñu mo ci lañu digé ñi ay gëtt feeling lañ tay ñanga ta dam ëlëk ñanga ta lif ñinga lay lor tay ñanga ta dam ëlëk ñanga ta pap dañ lay nax lélé ñu jur sandi lélé ñu ëmb yaako digé ñi sétun contrat lañu signé contrat bo xam tay mox lañ ko signé ñun dam sé ñu ko signé crayon lañ ko signé yag nañ ko gomé so amul xaas mbakk goor rafet
dañ la seyel so amul xaas mba auto bu rafet dañ la seyel so amul xaas mba auto yu bari dañ la seyel so dul modou modou di yone verser bo du dem bo dé fakaman nak yow luñuy seyel luñu am jox lako luñu xam wax la nga gënal leen day gënal leen bay lo wax ñu def taru jigen dafa wacc motax goor ñi takatuñ jigen dafa wacc motax gañu takatuñ man suma na tak dem sa rek ba feele ci biti ko dikam deux mi nga lako lo def ba Madame, je suis en train de me dire que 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 je nga xalé tay yi buñu poudreo ba tek fric montage ba taxaw bo denga ka denga buñu xeyé seul nga gis waxal pir so dindé perigam ala garçon ne fon dañ jabaru buki ñom ñepp nelu ñi di pose ay xef di melni ay loy ñi di monté ay wé di melni ay siru ñi di patal wé di ndox ay dangin man ku ci montage ni tak la bo démonté di fassala yam len ba na xat bi lan la ni pat bak ngeen nak way ne legui tam nan nga ni meuna waxe jigen goor bo xamne vraiment ay ambition moy ñew doxan bu serie nga xamne ki soxna day wut amna goor gogu ban ambition ak nan nga koy xamé meun ko différer ak ñu goor fi ngeen ni mom lamb dak la rek kumpel la jëkkeul gu baax jëma ju baax kumpel la ndax nit boko jugé ci apparence la ilaha illallah amna ñox ñu yor kanam gu lewet goor ñu xam tu xol ñu mëne affaire ñaan wa salaam papa ñu ngénam li ki dama koy may assu mais bo ci duggé pesse tay tegg ndax wala lili di nga gis nit kuy doxal and doxal amna fa wax nan ko so doxal neex gëmul sepp seyde dina metti ndax lili nga gis goor go xam dalay nax billahi ñew talibé gëmi woté bu ñëw bu simi dal sax gëni ay ak yar bu kay ci biimul papa ga pay ma tok su fekk ci fété sax su lañ tok di jaay ta bi fexam ko lay réer ñu ñam ben kër jog jëk jëk ni papa am joxé 50 000 mère bi 50 000 dënd na leen boko maye sa do la ilaha illallah am ñoo xam ay fautible xam lu ko ci tégal ñaari wël pessé commencé sa dom lex ye neew nga nda am yaram fekk ay pessé ko japp gaay goor guy doxal ci mom ak jigen guñuy bëgg fini lepp kumpal la sey mom suñu borom rek la mëna dimbal sey ben sey neexul kuñ la sama sey neex ndax leen amna ño xam nak dañ lay nax buñu gëna ci bëdd mi lonko lan li nga xol mo couple be buñuy ag di xex deug la bul som ndax mom nit loko bëgg bëgg leele torof torof atna de melom ñep jubo mo kenn mën ci dëkk ñaan yalla yalla dila sutural ak sa jabar dafa neex yaangi deg mais djubo ken mon ci deuk yaangi deg beug la mel nga ni sa du ñu xullo bañ mat lañ ba du ko yeureum lamine joy bu son mom après nop mais non la démé nak aduna démé non mais nak ku ci am na ño xam nak la yalla bol ak ñom nga xam dal nga ca billahi nga xam dal nga ca muy ni goor ñe muy jigen ñe lele ci goor dina dal ci jigen go xam ni du ta nga la sax ki du kiru kiyam ndax lele ngay sey bo xam na ki du jabaru ki wala ki du jëkkeeram yalla ñu boole na am ki du jabaram ki du jëkkeeram sa yalla boole yalla xam lu mi def bu baax xam lu tax mu def lolu mais ki du jëkkeeram ki du jabaram yoyoo fi amul xam lu fi am moy sant yalla suñu borom te denk yalla sa bop kessé di dess nak moy nga demal rek defal li nga wara def rek donc am dam bo amone tay loy denk artiste ak vraiment lo xamné ci bir tagato bi la mais lo xamné dang koy denk artiste parce que gis na ni artiste dañuy def semblant rek ni ni dañu dégg dañu bolo mais ana yeen carte nga leen nga leen sandi lima leen sandi dal moy bala ma ko sandi sax sama yaay mom ma ngi koy sant bu baakha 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 baax diko gëreum bu baax ma ngi koy bégué sama yaay ma ngi koy bégué lool mom mën ta ñak ci émission bi yaay ma ngi lay bégué bu baax jappal loolu duma wax nak ndax nek fi na ay dama bëgg sama yaay ak ay nangam ak sax du joy ak yoyu du fekk xamna xam nga yalla xamna li dess moy sama mbokk artiste yi bari na ci ñu fo tok ci télé bi di wax tok ci radio bi di wax ak yoon dama bëgg diw sama xarit la sama mbokk la nangam ak sangam yoyu fi bari te xola or que manam lay ne sen xol ye au fond bul xam lele nga gis nit day artiste day febar sax ñom rek ñu mën ko fajj te kenn du ko yek ñukoy kétal pour nit ñi xam la dal daam dugg ci yaakar te nga dé nak ñu dugg studio ku lay jaay baat bu neex nak jëna xow mbaay yo mi dekk ci bir suuf
bo démé né dam Sénégal nam nanko dañu so lélé nga gis ko xam day ñew sëb dëj sax jaalé ci mère ci gën digalé di jojol bu gën di poj di gën na ñam sama day ñom sas yag nañ ko fé def ah lima la ni dafa am dé dañu fo té loolu nak lañuy def dañuy dem ci sëriñ di liggéey ki yek nangam ak sag buñu la gisé ngay dëkk sax ñu xam yow 5 ans nga dem sax ñu dem profito di dem ci sëriñ yek def ay affaire mais amna ñoo xam kenn du leen laal sax ñay way nak amna ñoo xam kenn du leen laal wala rek laal la rek loolu yéena sa kawle kep ndax yéenoon kenn lu ba sama zar gi kumay liggéey day boyawo jël sa xaat lek ta baye ko ndax bo demé sëriñ bëd na lek sa xaat ni la mëna nako dara fekk mënu luma dara ndax sëriñ sal tour la yaakar kuy jëm ci man nak nga jëm ci man lu rafet ndax man jamm rek la yéena ñëpp kuma yéena nak ma yéena jamm dimbala yéena man da duma dem serigne barki sayidina mohammed barki serigne salou touré su man damay dem ci serigne nan ko defal ma diw nangam wala kalé diw nangam ak sangam yalla ma kalé yalla ma lol dal man kon nek kep ko def ci man nga def ci man lo xam gaay da ngeen deggu yene ta jam rax sen xol sang ko farata aduna amul solo ar bi du dara day jeex tay da nga fi ne jige fi ëlla keneen ñew fi nefi ñun li lay wone li ñi def xola du deug sax lay wax du deug luñu lañu def luñu nekk du deug yalla ñu yalla at nak ci remandem rek ndax liñu def ni ñu yaakar ni moy deug du deug ay bo artiste nga bo waye li la nga dindi stress ni la nga bëggal ni doom adam nangam sagam mais lélé ñun ñu dajal nit ñi manam ko jigen ñu def naka sudul nonu yi nañ ko ci soralé deug la nak musique moy suñu métier yoon lañu yalla jaglél mais buñ ci ëppal nañ ci def ndank tay jaamu yalla suñu bor te yeen nañ jam ndax mën nga dem ci ngénté tek fa xassaay tek fa alcorane mais dej kenn du fa musique lolé mo lay wone ñu nekk kon du ben deug te soufa ñuy mujjé nañu régler yeenen ta jam def li ñu wara def juk fi ñeneen ñew te ku ci am possibilité dimbali keneene nam ko def dimbali ko yaatal ak lomu solo mom lu leen nit ñi ay nit kessa ngeen simple leen wacc seen bop dantoy na dama wax ak ñoom mbokk yi ma di leen fatale ni dama ko ko solo ci programme nga ko wo ci numéro bi nga xam dina leen ko jox jam defal numéro sama numéro bop la leen jox jox leen sama numéro manager man taw ma xaar ma yalla man sama nekk ci ay sama way dam dam xal numéro xaar rek idda ay artiste bi pour joxe numéro ma man mako joxe man bam neex sama boss man dam deulal dam sen 77 ñaari 7 458 93 82 ku soxla dam sen ci foko mako joté bo soxla numéro manager muy Badou Ndiaye da ngay def 77 431 49 57 man duma artiste buy laq ndax jam lay def taxuma nanuma jaayuma dorok yalla ma yalla musul ci nek ci pexam non ak seytane bi nga xamni manam bu dikke ëpp la doole def lolo leen lo xamni wala ñi la lo xam sax defoko yalla yalla musul ci ñoon yalla bu kenn exi ku bon dal jall nele ku baax ñewal je te recevoir ok dam nga def ci sunu com tv c'est bon sunu com tv c'est bon fental ko dara sunu com tv sunu com tv jëlal fabal demal jaayna la mala ko lebal sunu com te mala koy fayal seen jikko yiw na seen jëm yi man duma ci doyal lol tax ma lay ni wayal bakul awul mu rek jum yeugal geewal jël len mani kenn lu fi wax li lepp yena ko la seddu du am bisu tay ko waral ku bëgg lu ni mel la nga téggé fi sédd la néen nopp amul kubeer na sañu sam déglu keneen ba mu soppi gis gis du moy kanam xoli feneen kenn umpeli wu na ma wax lu melni man dam seen gone geewal gi sax ñepp te indi leneen mais fem yi ma yor kenn amul fem fi rek la am ba ndariñam moy tankum dox bu mu xébu ten eh c'est comme TV in the house ya TV Bravo TV Men TV Dam TV jusqu'à la mort dëgg ba kay mu nekkon mbokku mi di dam seen nek fi ci ci artiste bu mag bu nu ragne ci aduna bi yepp dessul dara afé bi jéna dess na cheikh kanté na gërëm mom may auto oh mo fuma dem cheikh kanté ya may auto dina la gërëm dina gërëm mohammed ndjay gërëm docteur ndjay seigne mouride sey borom tawfiq baye serigne sam dina len gërëm ak way restaurant madiba mo xamni fuma xifé ala djublu malay fat mali xamala la ko tejele billahi yow aduna ma la méré lutax do ma téré jappal mané yalla téré aduma ka bari féré ñak kersa mëna wort kën du sëgg for atana la cior nga jaaré fa nor ñu sangé lay xor ngay xalaati bor ala lu ngabon gi yor ki ya ko lor ya ñor def leen ko liko salu tri def mu noppal leen bu ngeen ko deful ni mu ko def mu xey wor leen da ngeen ni bayyi woné wu gurey ndax ku dé do sansé
aduna amna palais musuma deg ko ñaan audience waye bëss ak ñoo borom palais bi recevoir ñu ki garder almerie mata dimbali ndax c'est un gardien qui n'a pas de salaire lélé nga teen seen étoile polaire nan lax su jëm ci yalla bala ñoo lax jox yalla mu juk jamono nak lañu né akru zaman dafa yex ci bu nit ki février té dem lañu séti ko bu nit ki amé deg dem lañu dialé jiko ku ci am mbokk mu wacc liggéey défa def du chiar bu jaxati non da té dawal nga japp julli nan jox yalla cër bu ñu julli da fay téléphone ndax justice ku lay mom do ta sa téléphone doomu arama nak war na baye xel ci ëlëk né dé dina ñew xamoo kañ la nan la ak fan la duggal ci morgu sang la sangal lu wéx mur le suru alquran teural la ci jagalalu ñëpp té gis nga mam yalla da ngay ne ci li la neex mu mën la def lu ko neex bu ko ko déggu du ko neex mom rek nga ñaan ay xewul mu may la xewul go and ak nakar go do ta am ko jappé ndaw tal té le ndamaay bammer coupeur général ñe silence ñëpp nopi yalla rek ko mën sokku wéde demal almerie ñu fa tedd kenn du waxtaan nelaw aduna bi nak ay nelaw entraînement la mais ku dé nelaw ba doyo gis na fi disque d'or ballon d'or jembe d'or médaille d'or corridor mais pourquoi pas cave d'or ko sey cieur man ku ne nga sante yalla bo mo ne dox dajé nit kuy ram nga mëna wax dajé nit ku mum nga mëna dégg dajé nit ku tax ngay gis dajé ku ñu wamat nga xamni yalla kuy bour balé dem ci dajji nak di concours joy te bu sarax sa ñëwé yene da ko solo waye mom père li ngay laaj ngir jaxaji nga la def ko ci jaxaji yewi te ngeen baye xëccio nodd te bu ñu julli di xol sappé bëru fo ka ya ngi ñom ñëpp paré waye xol jaxay ci réew mi ben paré guti sa yo xel dégg pay na lu way mën ci jaxaji lu way mën ci kamé bi lu way mën ci juma ji te mëso dox bu dégg église bu ñu laajal nga xol ci boy bali da ngay dugg ci toilette sangu ba set xel lu neex sosiyé rafet taal sa auto dem ran dag tikki dugg fetti ba ñak may saxa do ci am yalla waxtu julli jot nak nga kris koros de nga sakap na c'est pas méchant man si c'est très méchant ndax yalla sak dj deschamps aduna nga ni genn wal keuri fo dem ni ci bit attention chien méchant lu way nit ñe soxor ndax ni tege ubi compte te won ko le dina compte li sa bir compte nak ya ko meuna xol ci ba nga fi ne bo xasse ba laq do to xamni ne sa compte compte bi gëna woor moy bammel wut loko def bala nga fa def assalam machallah dam fa mu nek ni dama xamatu sax lu may waxa fer ba je def jeex na affaire bi jeex na ça y est ça y est amba ko jigen